waaw gëj nañ ko gis aussi ci li nga xamante ne moom mooy mais grand Mbagnick verre bi sax dafa rafet moom nag daa mel ni nekk fi mais foo làkkatoo grand Mbagnick gis nga dafa génnoon lu wax jox noor grand Mbagnick ñu ngi lay nuyu waaw maa ngi leen di fay bu baax a baax di kontaan si plateau bi bu baax di nuyu père Moustapha ñu ngi lay nuyu waaw maa leen di nuyu bu baax di nuyu Lamine di nuyu père Paar yow sama papa la dëgg la maa lay bëgg bu baax a baax jërëjëf di rafetlu seen liggéey bu baax a baax waaw waaw tamit ay ndaw lañ di leen di suivre bu baax seen communication ñu si jëlee leçon de vie aussi dëgg la dëgg la di kontaan si yéen bu baax a baax war nga nekkoon grand mais Mbagnick doon dégg boobu gëj laa dégg gëj la gis génnoon naa dem xam rek préparé ji comme am na su lu ma jógee waaw comme bëgg a rattrapé waat lépp lu ma manqué woon waaw moo tax ma génnoon xam rek pour defarwaat bu baax a waaw baax waaw grand Mbagnick ndax jàppoon ni erreur la bàyyi lutte simple bi yow yaa ngi bëre lutte simple yaa ngi bëre lutte avec frappe mais pour nga am combat lutte avec frappe gëj nañ ko gis jafe na est-ce que yow jàppoon ni nekkul erreur ci yow nga bàyyi lutte simple bi carrément parce que am nga rek rek non du question am naa rakk sax mais dama jàpp ne lutte simple man amatuma lu ma siy prouvé tey lépp lu mbër di jël si lutte simple wallahi man jël naa ko te man dafa jot tey ma bàyyi sama rak ma bàyyi ko ma xaalil ko yoon bi quoi pas prouvé sax mais pour nga am compétition compétition loolu moo jar ñuy wax waaw loolu xanaa loolu amul problème mun naa dem di compétition mais comme dootuma focus comme ni ma ko focusé woon quoi mais man sama bër su ma ko teg dama bëgg a li ma raté woon si arène bi moom laa bëgg a jotaat incha allah exactement donc yaa ngi ci yoon wi yaa ngi liggéey mais gis nañ ne quand même waaw mais gis dañ gis ne quand même lamb ji quand même wuy jéegu la doxalaguloo te ku nekk danañ séntu ci taay ci gabari ak li moo ne ci bëre simple bi pour nga explosé lan mooy problème bi fan laa fee bu làqatu non dara liggéey rek moo koy maye rek peut-être am na lu ñu manqué te incha allah ñu ngi si liggéey bu baax a baax. très bien te ay mbapat a ngi ñëw peut-être dinañ si génn wala mu xaar combat daal ça dépend daal. kon am nga combat wala amagoo. non instant amagum nga combat mais instant yi bàyyi ñu mooy wax combat quoi. mais ñan nga xalaat fi mu toll nii pour daje ak ñoom. man instant yi ñu may wax Pape Thiam. combat la combat la waaw combat bu neex la. ak Gamou Gueye. Gamou Gueye bu tëggee. ñaar yëpp mënoo ko bañ. waaw ñu may wax quoi. ñaar yooyu moom bu dee boo ko gaaw. léegi looy wax say supporters ak fans yi. waaw di leen bëgg rek di leen naan ñu xaaral Grand Mbagnick bu bees tànn mooy ñëwaat. waaw xam nga préparé ji. waaw maa ngi liggéey incha allah. waaw maa ngi préparé bu baax a baax. yaa ngi ci waaj. maa ngi si waaj bu baax. jërëjëf. maa ngi leen di bëggee bu baax. jërëjëf ñaan bu fat bu baax. merci beaucoup. jaajëf. merci. jërëjëf waaw Lamine. waaw mbayum armée lu Pikine yi nag la 7 la. waaw le 7. waaw 7 le 7 décembre. waaw ci njiitalu jëwrin Ali Cissé. dimanche bi di ñëw. dimanche. waaw dimanche la ci njiitalu jëwrin Ali Cissé. à partir de 7 heures. à partir de 7 heures waaw. képp koo xamante ne bëgg ngaa jàpp ci ndox yi. waaw. ak boisson yi. waaw. mën nga ko def ci numéro bi 78. waaw. 714. waaw. 00 52. ñu ngi fay xaar ñoom jëwrin ñoom góor yombul. lii mooy def te yàlla tax nag. waaw góor yombul ñu ngi ko fay xaar. waaw. Assane Fall Global Textile. waaw. ak di xaar bonne volonté yi. waaw. ku mel ni ñoom it Diallo. di ci xaar aussi monde de la lutte. ay ñoom Oumar Sow ak monde de la lutte. waaw. ku mel ni Kandji daana ci teew. waaw. mais képp ku bokk ci làmb rek. ñu ngi lay wax ni le dimanche. fii ci armée lu Pikine yi. armée yoo xam ne 1952 lañ ko créé woon. la ilaha. magu Pikine yëpp a ngi. année bi nga juddoo. non judduwuma 50. te ba léegi ñu fay denc. ba léegi ñu ngi fay denc. mais yokku nañ ko. yokk nañ ko mais yokk bi pareegul. ma ñëw. gis waaw nga pareegul. Eumeu Sène mbër yu mag yi yu ci bari dafa am loo xamante ni fa la leen gën a muusee. gis nga mbëru Pikine buy bëre mu dagg ay yitteem ñëw soutenir ko. waaw solo. bu fekkee sañ naa koo wax. waaw noonu la valable woon tey. waaw ki Tapha Tine dëgg la. mu ñëw soutenir si rakam. bu loolu la def mu ngi fi. waaw xam nga Eumeu Sène waaw. dafa bokk ci xale yi nga xam ne ñoom dañuy dund pikinité bi. waaw. moom day dund loolu. waaw. xeebalul kenn bisam. loo xewle dina ñëw taxaw wane ñëw wax li mu war a wax dem. lu mel noonu nag dafa am solo xam nga lii mu def nii tey. te dafa jëm ci bés. jëm ci bis. te Pikine dañuy sot. dañuy sot lii tey dana tax. waaw ñii ñëpp le 19. waaw avril ñu dagg seen yi te ñëw soutenir ko. gis nga ko ma ngay bàkku. ñoo koy tëggal. ah non seulement ça. waaw dafa ñëw pour prince mais dafa ñëw pour lamb dafa ñëw pour àddina. waaw Eumeu Sène ñëpp a bëgg si écran. waaw fekk na fi xoolal ma ni xool. ndeysaan. waaw xool li waay. waaw lii dafa neex. Ada Fass ana mbaa yaa ngi liggéey. avec la jeunesse Eumeu Sène dafa leen gën a beesaat nii. Ada gën a Fass bees. man dafa rocceeku. waaw pour wàcc doole ak Ada Fass pour ñu ne combat la. mais dafa am hygiène de vie. attention. Ada mbaa mu ngi liggéey. ah na liggéey de. ma ngay liggéey dafa dina jàpp ko. caaxaan daanul Eumeu Sène. déedéet ma nga ca. caaxaan daanul Eumeu Sène. bu la daanee gaañ la boo ko daanee mu gaañ la. mën naa bëre mën naa xeex ñeme na. waaw
am na doole. na doole. na doole de. mi ngi noonu di dem. Ada Fass ñëwaat na yaakaar naa mu ngi Dakar ñëwaat na. mi ngi noonu di daw jëm ja presse. yaakaar naa ne mi ngi woon bitti géem. ñëw na. ah ñëw na. waaye Thiar Ada Fass keroog mi ngi ci point de presse kii bi. non non loolu est-ce que gars yi nee nañ film daaw bi la. film daaw ban. bu ñu waaj doon bëri combat bee passé parce que dama xaw na ma jaaxal nag bu dee ak gis ak bët waaw bu dul loolu tamit am na gars yi ñu bëgg a tontu léegi nañu Adama nga France. léegi wala Adama nga fii. yéen techniciens yi yéen ngi may dégg yéen a nekkoon foofu keroog Mara yéen a mu ñu woon Ada Fass mu sol benn débatteur. waaw man naar yaa ngi. waaw mais non li ma jaaxal mooy. waaw Ada diggante bu mu demee. ah est-ce que amul lu muy deuxième lijjanti def rek ñëwaat ko. xëy na mu am lu muy lijjanti rek. waaw ba tey kon même bu ñëwee fii tamit fii entraînement la. waaw man nag contre naa contre gars yi naan gars yi ñëw fële entraîné. fële ma gënal su ci fi moom entraîné baax na. waaw. mais quand même fii tamit lépp ngi fii. comme maa ngi nii Lamine ñi ñan la. diggante Thiès Thiès. ak Mor Tegase bari mbooloo nag. moo dégage moo féetee. droite moo jiital tànku ndeyjooram ñoom ñaar ñëpp tànku ndeyjoor lañ teg. ñoom ñaar ñëpp ay droitier lañu. dégage son adversaire. dañoo war a jëkkante la combat bi war a doon ak xam fi ngay teg sa tànk ba mën a ëmb sa adversaire loolu yëpp ci réglage la. waaye nag congal lii di wuti pexe. waaw ki muy bëreel njool na am na taxawaay nit am na bind ah. waaw kooku mooy Thiès waaye war na ko mën a dékku ndax moom it gàttul lool. ñu koy jël wa ñëwku. ñu ci ay pexe. waaye ñëwku na day ànd ak benn kurpeñ boo yemal. waaw ndax kurpeñ boobu paala xale la ñu war a fàttaliku ne. waaw même bu dalul dégg mu dem am na njëriñ. waaw buñ lay jàngal box coup de poing dafay nekk. buñ lay jàngal box dañ lay wax droite wala gauche. nay dem. pied d'appui bi nga teg da nga ko war di ñam. ok di sànni bu dalee baax na bu dalul baax bu dalul baax na dafa war a dox rek di dóor saak 1000 coups. ak lu mën a xew na dox rek. ñaar ba ñoo sànni ci àll bi yàq. di nga voilà loolu mooy yoon. bu nga dem. ah fayoo nga dem. mais buñ jàppante mu jeex. dégagé. yaakaar naa ko bu fayoo nga dem. yaakaar naa ko. mën na ko da koy jëli. loolu la bëgg. da koy jëli. adversaire bi da koo xam nag moo tax mën a teg. jàppante ñaari loxo. man lii laa bañ ci làmb nag. Mor Tegase. jàppante ñaari loxo moom bëgguma ko man. moom féete seen droite. ah jàppante ñaari loxo de mooy ñàkk pexe. ah laa misoo rek la laa misoo la. jóge benn tali. daal li ma xam mooy. Thiès la Thiès bu parcelle. bal na ko xalam na ko. génn na saabu yi dugaat na. Thiès bu parcelle. ñu ngi ciy pexe. ak Tegase bu benn tali. ndeysaan. ah. attention. na moytu croisé bi dal ko. kii bu songee sax musiba am. kan bu songee. nu mu tudd. jël na ko ci nga. mu ngi diriger combat bi. ay sa dérangé moo dérangé ah. léegi nag ña ngay négocier combat bi. ñu ci jàppante ba. ña ngi koy négocier. uppercut croisé attention. uppercut croisé. gën na. ci biti boobu bokk ci waaye nañ ko ci boole. ci biti. Père Bala. waaw. Jami Gueye Séeri Médou. Jami waaw. mu ngi lay yónnee nuyoo nee na mi ngi seetaan Doro Gueye. ah kooku nag sama doom la. yow yaa xam nga yow yaay gorom Médou. waaw Jami sama doom la di xale bu baax. dëkk Pikine di xale boo xamante ni li mu doon ci Pikine vraiment rafet na kooku nag ñoom Lamine Gueye seen doom la maa ngi koy nuyu bu baax di ko ndokkeel moom Jami. Bambey Gueye mooy maamam. waaw. mais di nuyu Mbaye Diop mu Alaaji Modou Anta. waaw Mbaye Diop xaritu Moustapha Gueye. Mbaye Diop donc bu Balla Gaye. mu Balla Gaye. Mbaye Diop Jamil. Mbaye Diop Jamil. ndeysaan ñu ngi koy nuyu bu baax. ak Serigne Cissé mu sëñ Babacar. ñu ne la toog. ah mi ci kaw tribune bi. waaye nag di wax ne ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2 lamb ji namm na ko. kan la. Balla Gaye numéro 2. moom mooy kooku nag xam di nga lamb nag. kooku nag day lamb Balla kat. Gaye day lamb nag. laay wala moom gënaal ci lamb yi sax lamb ci fees. kaw kenn du moom. ancien roi. loolu mooy genre Balla Gaye. maa ngi koy ndokkeel dégg naa da doon ngénte. waaw da doon tudd waaw. da doon tudd. maa ngi koy ndokkeel. tuddee doom bi Sa Thiès laa dégg. ah yàlla na doom ji dund te am ndey ak baay. moo tax dama ne nit ñi dañu war di gën a diggante nit ñi. waaw. ndax ku nekk dégg na nit ñi li ngeen wax ci diggante Balla Gaye ak Sa Thiès. waaw. ñoo bokk seen gëñoo.